salaamaaleykum guys dañoo am trois sources ah donc trois sources yu différents lañ am moo tax ñu jël 2 ATS automatic transfer switch donc bu fekkee ñaari onduleur lañ am donc ATS bi moom mooy nekk suñu priorité Senelec moom mooy nekk fii pour dernier secours c'est comme tey nga am onduleur 1 onduleur 2 ak groupe électrogène wala nga am solaire Senelec groupe électrogène yaa xam quoi parce que léegi câblage ak yenn pont yi léegi gars yi dem nañ ba léegi tout est automatique donc mën nga ko def quoi. Bien vrai que souvent am na ay yenn anomalies yoo xamante ni war nga ko mën a résoudre léegi fii suñu priorité mooy onduleur 1 onduleur 1 mooy suñu priorité donc bii moom mooy onduleur 1 léegi onduleur 2 moo nekk nii moom mën na taxaw xaar du réagir Senelec moo nekk nii présence Senelec léegi onduleur 1 bu coupé woon tey onduleur 1 bu coupé day daw si onduleur 2 mu ngi si onduleur 2 actuellement système bi si onduleur 2 bi lay dawee onduleur bu demee ba batterie vide ba onduleur black out day daw Senelec ok léegi bu demaatee ba onduleur 1 yéegaat wala onduleur 2 bu yéegee parce que onduleur yi ñooy priorité léegi onduleur 2 yéeg na mais onduleur 1 bu yéegee onduleur 1 mooy priorité ok donc c'est comme fii dañu am 3 sources yu présent moo tax ah donc lii nii souvent mën nga yem am ñaari onduleur nga bëgg leen def mise en parallèle mu am problème mu bañ seen carte communication gisante wuñu donc nga bëgg a séparer installation bi nga bëgg a séparer les deux onduleurs donc moom ngay def onduleur 1 bu defee tag ok onduleur 2 bu fayee mu dem Senelec donc onduleur 1 bu ñëwaatee day delluwaat onduleur 1 ok onduleur 2 day taxawaat xaar astuce la rek ah bu fekkee mënoo utiliser ay inverseur yeneen type d'inverseurs yi donc lii mën nga jël say ATS am na nag ATS yoo xamante ne ñoom ñoo gën a gaaw si réaction parce que la preuve fii bii bu fayee gis nga distance bi bii balaa bii di tourner bii dafa yéex donc bii day def nii defaat nii donc loolu moo tax ok donc astuce la boo xamante ne gars yi mën nañ ko utiliser suñu amee ay sources yu différents 3 sources yu différents mën ngeen ko kii tey gars yi ñoo ko doon câblé élève bu monsieur Nguer jaajëf black out